salaamaaleykum gars yi dellu siwaat nañu fii ci Sen Sport 221 Alassane Ndao nekk jeune militaire sénégalais bi di évoluer foofu la ci Super League bu Turquie ak club bi di Fatih Karagümrük moom nag jamono yi Dijon ñoo ko bëgg. Dijon nekk club bu kii di Moussa Konaté ak Pape Cheikh Diop bëgg nañoo jënd ki nga xamante ne mooy Alassane Ndao dal di doole li nga xamante ne mooy seen kanam gi, maanaam li nga xamante ne mooy secteur offensif bi moom la ñii di waa Dijon bëgg a yokku. Jamono yi ci kaw loolu kii di xibaar yaa ngi fesal ne Alassane Ndao mooy joueur bi nga xamante ne jamono yi Dijon teg nañu ko bët. Kii di xibaar yi sax mu ngi fesal ne waxtaan mu ngi dox jamono ci diggante ñaari club yi mooy diggante Dijon ak ñii di waa Fatih Karagümrük. moom Alassane Ndao nekk ancien joueur Dakar Sacré-Cœur jamono yi nekk foofu la ca Super League bu Turquie. kii di xibaar yi nag ñu ngi fesal ne ki nga xamante ne mooy Alassane Ndao amaan na Fatih Karagümrük dinañ ko abal Dijon, waaye nag prêt bu ànd ak option d'achat lay doon. buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi nag njëg gi suñ koy xeema dina toll ci 3 millions d'euros bi nga xamante ni Dijon dinañu ko fay ngir jënd ki nga xamante ne mooy Alassane Ndao. moom nag mu ngi ci contrat ak Fatih Karagümrük ba 2022 jamono yi muy nekk di def saison bu rëy foofu la ci Super League bu Turquie, ndax 18 match yi nga xamante ni joué na ko marqué na ci 5 buts ak 4 passes décisives. ci transfert la ñuy wéy ba tey ki nga xamante ne mooy Racine Coly, beneen international sénégalais moom itam di évoluer ci club yi di Nice nekk ci Ligue 1 française. moom nag kii di Racine Coly jamono yi manqué temps de jeu waral na ba ñii di waa Nice dinañu ko abal club bi nga xamante ne mooy Amiens nekk ancien club bu kii di Moussa Konaté. Amiens jamono yi nekk ci Ligue 2 française, waaye ki nga xamante ne mooy Racine Coly buñ sukkas na ko ci kayiti xibaar yi dina gontu tey jii dem foofule, waaye nag ëllëg si suba si dina amal li nga xamante ne mooy visite médicale am balaa muy signé li nga xamante ne mooy juróom benn weer yi mu war a amal foofule. buñ sukkas na ko ci kayiti xibaar yi ba tey li nga xamante ne mooy prêt boobu àndul ak benn option d'achat, maanaam day dellu si foofu la ci Nice bu fekkente ne saison bi jeex na. ëllëg ci altine ji daal la ñuy séntu ki nga xamante ne mooy kii di Racine Coly mu daal di compléter li nga xamante ni mooy transfert boobule foofu la ca Amiens.